Salaamaaleykum waa Polyglot House ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare dalalaat leen ci kër gi ñu fas yéene ñëwaat ak yéen nag ci beneen leçon comme niñ koy faral di defee saa su nekk tey nag waxtaan wi ñu leen indil titre bi mooy ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Ban heure moo jot wala wan waxtu moo jot waxtaan la woo xam ne ñaar ñi ko séq war nañoo dem teewe am ndaje mi nag daa am heure boo xam ne moom la war a tàmbali waaye ñu ngi seen oto waaye yoon wi dafa xaw a xat léegi nag. kenn ki xaw a am njàqare ne ndax dinañ yegg ci heure bi ñu leen xam ne moom lañ leen jox kenn ki tamit ne baax na am na yaqin ne dinañ yegg amul problème même yoon wi lu mu xat-xat léegi mu jeex léegi ñu yegg incha allah léegi waxtaan woowu lañ seq seen diggante kon loolu la ñuy ñëw ak yéen indi leen ci ay leeral waaw comme ni ma ko waxee ci titre bi ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? hora mooy waxtu ¿Qué hora es? wan waxtu moo jot wala ban waxtu moo jot ban heure moo jot ¿Qué hora es? wan waxtu moo jot waaw bëgg nga xam heure bi par exemple julli wala jàngi wala dem liggéeyi wala dem tëddi yaa xam daal mais bëgg nga xam wan waxtu moo jot boo ko bëggee laajte ci espagnol da nga ne ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ban heure moo jot ¿Qué hora es? Vamos a llegar tarde. Vamos a llegar tarde. Vamos a llegar tarde. Llegar mooy yegg. Llegar tarde maanaam mooy yéex a yegg maanaam bul ko jaawale ak en la tarde nag la tarde moom mooy ngoon comme buñ ne en la mañana ci suba gi en la tarde bu amee la mooy la tarde mooy ngoon gi waaye bu dee tarde nii rek mooy tarde maanaam comme daanaka ni ko wolof di waxee sax tarde maanaam yéex a yegg pas wolof sax mais français la mais dañ koy faral di utiliser ci wolof lu bëri maanaam yéex a yegg naajee yegg wala guddee yegg vamos a llegar tarde bu dee da ci suba gi la wala bu dee ci bis bi da nga ne dinaa naaje bu dee guddi la nga ne dinaa guddee vamos a llegar tarde dinañ guddee wala dinañ naaje vamos a llegar tarde. Kim laaj heure bi mu ne ko ¿Qué hora es? mu ne ko son las 7:15 son las 7:15 son las 7:15 7 mooy juróom-ñaar 15 mooy fukk ak juróom maanaam 7h15 juróom-ñaari waxtu yu toftal fukki minute ak juróom son las 7:15 comme maanaam boo bëggee waxu heure tamit mën naa yomb ci espagnol bu fekkee ne xam nga numéro yi maanaam numéro yi tamit bu fekkee ne teewloo ko am na leçon boo xam ne def nañ ko ci pour saa nga mën ko jàng bu ko defee di nga mën a wax heure yi comme tey buñ ne da ngaa bëgg a wax ne 3 heures moo jot son las 3 bu dee 4 heures son las 4 maanaam heure bi ngay wax ni ñu koy waxee numéro bi ngay wax da nga naan son las wax numéro bi son las 7:15 ñaata minute moo ci topp bu dee 15 bu dee 5 bu dee 10 bu dee 8 bu dee 9 yaa xam mais boo waxee heure bi par exemple 7 heures da nga wax minute yi maanaam kon pour nga mën a wax heure ci espagnol il faut nga teewlu tamit numéro yi nan lañ leen di waxee kon moo tax ñu ne son las 7:15 waaw juróom-ñaari waxtu yu toftal fukki minute ak juróom son las 7:15. Estamos bien, no te preocupes. Estamos bien, no te preocupes. jéen waa ji mu ngi xaw a jaaxle ci heure bi ndax dinañ yegg ak yooyu waa ji ne ko son las 7:15 7h15 moo jot estamos bien guddeewunu bul jaxasoo maanaam no te preocupes bul jaxasoo bul jaaxle no te preocupes preocuparse maanaam mooy nga am loo xam ne mu ngi lay jax-jaxal sa xol yaa ngi ci bàyyi xel daal xam nga waaw estamos bien non dalal rek waaw guddeewunu bul jaxasoo estamos bien no te preocupes preocuparse maanaam comme ni ma ko waxee mooy loo xam ne day nekk sa xel mi di la xaw a son di la jaxase daal di la liggéey par exemple nga si xalaat pour mën a am solution xam nga estamos bien no te preocupes. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. waaye man damaa jàppoon ne kat ndaje mi 7h30 lay commencé wala lay tàmbali waaye damaa jàppoon ni kat ndaje mi 7h30 lay tàmbali moo tax ma xaw a jaaxle xam nga kon yaa ngi naa ma bul jaaxle dinañ yegg ak yooyu mais bu fekkee ne 7h15 moo jot
te ñu ngi ci yoon bi ba léegi 7h30 lañu war a tàmbali kon loolu tax mu jaxase. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. 7:30 wala 7:30 comme bu la neexee bu fekkee ne media mooy xaaj maanaam xaaj media kon xam nga minute yi 60 la 60 boo ko xaajee ci digg bi mooy 30 moo tax ñu naan media 7:30 wala bu la neexee nga ne 7:30 bu la neexee nga lire numéro bi noonu comme niñ ko waxee 1 2 3 ba 30 waaye bu la neexee tamit nga xam ne media mooy xaaj kon ñu bàyyi ci xel noonu. Pero pensé que la fiesta empezaría a las 7:30. waaw loolu moo tax man dama jàppoon ne ndaje mi 7h30 lay tàmbali waaw. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo este trancón. Nunca vamos a llegar a tiempo con este trancón. Nunca vamos a llegar a tiempo. Nunca maanaam nunca mooy mukk waaw duñu yegg mukk ci waxtu wi ñu war a yegg ak maanaam trancón mooy comme boobu oto bi tali bi xatee maanaam oto mënta dem oto mënta ñëw comme maanaam embouteillage waaw ni ñu ko waxee ci ni ñu koy faral di waxee ci wolof embouteillage bu bëri bi waaw mooy trancón ci espagnol trancón oto yi ne tekk benn mënta dem benn mënta ñëw yoon bi xat daanaka boo doxee tuuti taxawaat. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo este trancón. xam nga maa ngi jaaxle 7h30 lañu war a yegg fi ñu toll ñu ngi ci digg yoon bi 7h15 moo jot te yoon bi dafa xat kon yoon la ma xaw a jaaxle. Nunca vamos a llegar ma ne ko mukk duñu mës a yegg mukk duñu mës a yegg ci waxtu wi takkusaan gi dafa xat lool maanaam dafa xaw ma nu ñuy waxee trancón wala xaw ma nu ñuy waxee embouteillage ci wolof maanaam dafa tekkaaral daal yoon kenn mënta dem kenn mënta ñëw. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo este trancón. Nunca vamos a llegar a tiempo con todo ese trancón. Seguro que lo haremos. La hora pico casi ha terminado. Seguro que lo haremos. La hora pico casi ha terminado. Seguro que lo haremos. Seguro que lo haremos. Bañ a yegg bañ a kaa yegg dina yegg kay. La hora pico casi ha terminado. La hora pico mooy heure bi nga xam ne daanaka ñëpp dañuy jógandoo comme par exemple boo xoolee ay 5h wala 4h30 jëm 5h am na ñëppay wàccandoo maanaam ñëppay jógandoo quoi te pour bëgg a ñibbi maanaam wàcc nga liggéey xam nga daanaka ñëpp tàllandoo seen oto di bëgg a tegu ci yoon bi bu ko defee yoon wi xaw a xat loolu mooy hora pico maanaam heure bi nga xam ne ñëppay jógandoo daal day xat waaw. Casi ha terminado daanaka loolu léegi mu jeex maanaam 5h jot na wala 7h léegi heure boobu léegi mu jeex bu ko defee yoon wi féex. Seguro que lo haremos. La hora pico ya casi ha terminado daanaka jeex na kon léegi yoon wi féex kon dinañ yegg. De todas formas la fiesta empieza a las 8. De todas formas la fiesta empieza a las 8. De todas formas la fiesta empieza a las 8 maanaam lu ci mënti am tamit xew bi wala cérémonie bi wala événement bi 8h lay tàmbali xam nga dañoo wax peut-être 7h30 waaye pour nit ñi daje ak yooyu ba lu mu ci mënti doon mbir mi ndaje mi 8h lay tàmbali. De todas formas la fiesta empieza a las 8. De todas formas lu mu ci mënti doon ngoonal li 8h juróom-ñetti waxtu lay tàmbali. De todas formas, la fiesta empieza a las 8 con dalal. Pero necesito ayuda con las direcciones. Pero necesito ayuda con las direcciones. Pero necesito maanaam dina soxla waaye dina soxla ayuda mooy ndimbal con las direcciones. Direcciones mooy comme maanaam adresse waaw. Pero necesito ayuda con las direcciones. waaye du direction adresse bi du fam jëm parce que fam jëm xam na ko waaye peut-être nañ xool lan ban direction la lay soxla nañ xool li ci topp. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Puedes llamar al restaurante ndax man nga woo restaurant bi y preguntarles laaj leen dónde fan podemos aparcar lañ mën a gaare nuestro coche suñ oto bi
maanaam moom xam na fu mu jëm waaye xamul pare fan la war a mën a bàyyi oto bi waaw. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. Ndax mën ngaa woo restaurant bi laaj leen fan lañ mën a bàyyi oto bi fan lañ mën a gaare oto bi. oto bi par exemple en général restaurant yi wala hôtel yu demee noonu dañu am côté boo xam ne fa dëkk bi mën naa xat dañuy am côté boo xam ne ñoom fa la ñuy gaare seen oto wala yu dem ñi nga xam ne seen oto clients yi fa lañ koy gaare bu ko defee ñu ñëw waaw. Puedes llamar al restaurante y preguntarles dónde podemos aparcar nuestro coche. waaw kon sama gars yi mu ngi noonu tey foofu lañ koy yemale bu fekkee ne am na dara lu ci leerul rek comme ni ñu koy waxee commentaire yaa ngi noonu wala ku ci am loo bëgg a laaj wala lu demee noonu rek boo ñu bindee ci commentaire yi wala ci numéro bi nga xam ne joxe nañ ko ci kanam pour ñi nga xam ne bëgg nañ jàng kuñ ci laaj ak incha allah dinañ la ci indi leeral bu baax a baax ñu ngi leen di dellu di leen jaajëfal saa su nekk rek di leen fàttali ne chaîne bi yéen a ko moom ngeen di abonné bu fekkee ne da ngeen ciy soog a dal bu fekkee ne tamit daaw leen partagé ngeen di partagé vidéo yi di jàpp ci liggéey bi parce que noonu ngeen ñu mën a jàppale waaw bu defee mu mën a yegg ci ñeneen ñi nga xam ne tamit bëgg nañ jàng mais amaguñ possibilité gis lan Polyglot House wala mosuñoo dégg Polyglot House bu ko defee loolu dina mën a tax mu yegg ci nit ñi jaa ngeen jëf